assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di siyaare bu baax di leen fàttali ngeen zem vidéo bi. waaw lii nag moom mooy ñaareelu bind ci jàng fer ijji, maanaam lii mooy deuxième leçon. yéen ñi seetaanagul bind bu njëkk ba mi ngi noonu ma tegal leen ci kaw, boo ko bësee dana la ci yóbbu nga jàng ko. ayca bismillah ñu tàmbali. bu njëkk bi dama joxoñ ci big bi moo tudd raa. raa nag moom du am tomb. bi ci topp ñaareel bi moom mooy zaa. day am benn tomb ca kaw. mook raa dañoo nuroo waaye bokkuñ, ndax zaa day am benn tomb ca kaw. bi ci topp mooy siin moom du am tomb. ba ca topp moom mooy shiin ak siin bokkuñ, ndax shiin moom day am ñetti tomb, kon shiin day am ñetti tomb. bi ci topp moom mooy sood moom du am tomb. bi ci topp moom mooy dood day am benn tomb ca kaw. bi ci topp mooy too bi ci topp mooy zoo daa am tomb ca kaw, kon too ak zoo dañoo nuroo waaye zoo daa am benn tomb ca kaw. bi ci topp moom mooy ayn bi topp ci ayn moom mooy ghayn ngeen ràññale baati bu baax a baax ci ni ngeen koy déggee. am na baat yoo xam ne boo leen ko déggee da ngeen di defe ne ñoo bokk nuñ leen di woowee, te fekk bokkuñ ko. lu mel ne taa bañ jàngoon keroog ak oo biñ jàng tey jii, kon ñoom ñaar bokkuñ nuñ leen di woowee. ñu mel lu nuroo nag waaye bokkuñ, ngeen ràññale ko bu baax a baax. lu mel ne za bi topp ci roo ak zoo bi topp ci oo, ñoom ñaar tamit bokkuñ nuñ leen di woowee. ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. jaa ngeen jëf.